Saliou Thioune sëñ bee ngi ñaan nangu leen ñaan te wax amiin moom Cheikh Béthio Thioune ak mboolem rakam yi mandal ñëpp ak i doomam mi ngi nuyu sëñ Xaadim ak bokki taalibe yëpp sëñ bi nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ci turu sëriñ bi ak ci turu yoon wépp ndax jëf ji nga jëf àndandoo ko ak sëñ Mbàkke yu fay ak waa Ndakaaru gépp taxawaay bu rafet la comme wàññi tuuti rek laata ndax sa waajur ba sëñ Saliou di jëkk a teg xeer wu jëkk wa moo ko digaloon ne ko na togg ay añ indi ci mbooloo mi ba yàlla def ñuy indi giré jumaa ji booba fekk mu wàccub liggéey waaye nga ne fi ci kanamu njaboot gi wuutu ko ci jotaay bi jëfal ko ci lu bari jëfoon nga ci lu bari nee na yoonu fi sëñ bi ñëwaatee li nga ci taxawee lépp dégg nañ sëñ bi nee na mi ngi la ciy sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla tàbbi ci yàlla na tàbbi ca jëf ji sa way jur daan jëfal sëriñ bi te sëñ Tuubaa nangu ko te nga yàgg koo taxawee nag yàgg ko ànd ak taalibe yi te ñoom ñu ngi ko àndal nag seen jëf yi tàbbi ñi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi lu ci waay jëf rek yàlla na ko gën a yomb ba lu mu ci def rek mu koy gën a yomb ndax yéen xam ngeen ni xam nañ ni seen dund gépp amu leen ci dara lu ngeen dajale rek def ko ci sëriñ bi du ngeen wàcc du ngeen noppalu kon loolu ne sa way juróo nga ko jëlee waaye nag ne wuutu na ci lu baax fa mu tegoon tànkam jaaroo fa loolu dalu la Cheikh Mouhamadoul Mountakha gërëm na la sëñ Seexum sëñ Saaliw gërëm na la moom mii nekkal leen fi di seen taalibe sant na la gërëm na la taalibe yëpp a am ci yow ak cofeel ndax saw doxin kon yàlla na yàgg jërëjëf Cuun Bilba